lii bi mu amee yàgg na lool sax lu jiitu àddina di nekk dafa amoon ab buuru ndam bi. boobu buur di buur bi gën a kawe lool sax lépp lu man ak yow mën a xalaat ba dara amagul jëm ba faaw moo doon benn buur te nguuram gi genn di nguuru xam-xam mbégte jàmm ak cofeel yu mat. nguur gi soxlawul woon jant wala biddeew ndegam buur bi ci boppam moo doon leer ga. nguur ga amul woon kem waaye limub surgaam ya moom amoon na kem. am na ñuy wax sax naan buur bi amul woon benn surga ndax noonu la woon. lenn ci kumpay buur bi moo doon ba muy nekk moom dong taxu ko woon a wéet benn saa. moona dafa bëggoon a bokk dundam ak yeneen mbindeef yu xelu. buur bu baax bi te xelu daldi sàkk ab dend bu ña fa dëkke di ay millions ngi mbindeef yu kawe lool yu ñu tudde malaaka. moom xamoon na leen ñoom ñépp ku ci nekk ci turam te bëggoon tamit ñu xam ko. dund ak buur boobu dund gu fees ak kéemaan la amul àpp. waaye buur bi bëggoon na leneen lu dul ay malaaka. noonu mu sàkk àddina su am kem ci jot ci dënd ak lees mën a laal maanaam càkkeef gu doy waar ak suuf muy dëkkuwaayu mbindeef yu wees xalaat te tuddees leen ay nit. nañu sàkke malaaka yi wuute woon na ndaxte njabootu nit ñaar lees ci jëkk sàkk di ku góor ak ku jigéen ñu meññ niti àddina yépp. na ko buur bi sàkkoo woon ci malaaka yi mu bëgg bokk dundam ak ñoom. naka noonu mu am lu xew lu doy waar. fépp dugg na ca nguur ga ci bu jëkk foofa ca asamaan gannaaw gi ci kaw suuf. benn malaakam fippukat daldi jël nguur gi ci kaw suuf ndax la mu nappatal nit ba jàpp ko. waaye loolu bettul woon buur bi ci benn fànn. moom amoon na pexem wàll mu nasoon ci xolam ngir xettali leen muy lu kenn mësula dégg mbaa gis ko. di lu rëy ba nga xam ne dafa laajoon ay junniy at ngir matal ko. ana leneen lu dul loolu lees mënoon a xaar ci buur bi fii sax ba abadan. ak nekkam romb na lépp lees mën a tudde jamono. ku bëgg a xam buur bi ak pexem ma faaw nga xam téereem bi. ci diirub fukki xarnu ak juróom buur bi tànnoon na 40 nit ngir ñu jottalil ko nettaleem ak xabaaram. ñu ngi leen di tudde ay yonent. buur bi moo leen jox ay kàddoom ñu bind ko ci téere yu ñu defare der ak xobi garab ngir ñu mën ko sotti wasaare ko te denc ko fa yàq àggul ngir mu àgg ci jamono yépp. donte ña ëppoon ca yonent yooyu xamante wuñu woon lañu doon bind benn nettali la woon di benn xabaar. mbind yooyu ñu ngi leen di tudde mbind mu sell mi. bu dul woon mbind yooyu kon duñu mën lu dul wekku ci suñu xalaati bopp ngir jéem a xam fu nu jóge lu nu fiy def ak fan la nu jëm. ngir am tontu yu jaar yoon ci laaj yooyu dañu war a xam téereb buur bi. am na léegi 3 at ak juróomi téeméer ba buur bi solee xelam ab yonent bu ñuy wax Muusa mu bind ne nit du dunde mburu rekk waaye ak gépp kàddu gu génne ci gémmiñu yàlla. tey ji dajale nañu kàddu yépp yu buur bi mu nekk benn téere képp biibal bu sell bi.
sell mu ngi tekki lu wuuteeg lépp ndax ak laabam. biibal mu ngi tekki ay téere yu ñu dajale. biibal bi moo di téere bi ñu gën a siiwal ci àddina. ba tey ji am na ay dog yu ñu bindoon bu jëkk ñuy wone te di firndeel ne biibal bi mooy it mbind mu yàgg mi gën a aaru yeneen yépp. mbind mi ñaari xaaj la. bu jëkk bi mooy kóllëre gu jëkk gi. ci xaaj bu jëkk bi nag ci la buur bi yëgle pexem. ñaareelu xaaj bi mooy kóllëre gu bees gi. ci ñaareelu xaaj bi moom ci la buur bi matale pexem. kóllëre dafay tekki déggoo gu dox diggante ñaari wàll. kóllëre gu jëkk gi moo doon yëgle li xewi te yàlla natoon ko def. te kóllëre gu bees gi di wax ni lépp li yàlla fexe woon mujj a ame. yàlla rekk a mën a yëgle li nar a ami ci jamono laata loolu di ñëw. wuute bi nekk ci diggante kóllëre gu jëkk gi ak gu bees gi mu ngi mel na nga am sa xaritu buur bu lay bind bataaxal ak sa xaritu buur boobu dikk seet si la moom ci boppam. mbind mu sell mi mu ngi jëkk a feeñee ci penk gu diggu doomu ci Afrique, ci Asie ak tugal. gannaaw gi la àgg ba Amérique ak la ca des. yonent yi ñu ngi soqi ko foofe ca penku gu diggu doomu ga, wante seenub nettali ak xabaar ba mu ëmb xeet yépp ko moom, njaboot yépp ko moom, nit ku nekk ko moom, yow yaa ko moom. sunu mënoon a delloo si la amoon lépp te dellu gannaaw fu sore lool, gën a sore lu jiitu ñuy sàkk doomu aadama càkkeef gi ak sax laata biddéew yi di am, kon dinanu nekk ñu fekke kàttan gi nekk ci kàddu yu jëkk yii ci mbind mu sell mi naan ca njalbeen ga yàlla sàkk na asamaan ak suuf. ci jamono yu nekk nit ñu bare dañuy xalaat ne àddina ak li mu ëmb lépp dañu nekk noonu rekk, amul ab sàkkkat bu xelu bu ko sàkk. waaye seeni xalaat ya ñuy sukkandiku leeralul ci anam yees mën a nangu ni àddina wërngal kepp ràbbaloo. buur bi nag wax na ci téereem bi ne asamaan yaa ngi nettali ni ndamu yàlla tollu, te dënd bi fees ak i biddéew di fësal jëfi loxoom. ci lu jëm ci loxo, xoolal sa baaraami dey, jéemal a jàpp ab téere, bale wala marto te doo jëfandikoo sa baaraamu dey. seetal say we, say tenko ak sa deru yaram. xalaatal li nga mën a def lépp ak say loxo. ana kan ci xarañam moo mënoon a defar jumtukaay yu ni mel? wan xeetu xel ak kàttan lees war a am ngir mën a sàkk 1 milliard ci ay bidéew, wala boog sàkk benn kepp ci dundee fi yaram ak la mu ëmb lépp ci ay millions yi yëf yu doy waar te yéeme? mbaa mën a ràbb buum yu sew ruuj yu bëti nit kese mënta gis te ñu tax nga doon ki nga doon ba ñu mën laa ràññee? am na léegi lu war a tolloog 3,000 at ab yonent bu doonoon it buur te tudd Daawuda bind na ne, yaa ma ràbb ci sama biiru ndey, yow borom bi, jërëjëf ci li nga def sama yaram wi nekk kéemaan gu rëy. ndax bëgg nga tase ki la sàkk? ndax bëgg nga dund ba faaw ak ki sàkk te yilif àddina wërngal kepp? mën na nekk de, mën nga ko am, ndaxte feeñu na te dafa bëgg nga xam ko. dafa bëgg tamit yow, sa njaboot, saw askan ngeen xam ko. dafa lay woo ngir nga xam pexeem ak cofeelam, nga xam it ne mooy buur bi te nga jébbalu ci nguuram tey dund ngir ndamam. waaye du la ga ci nga bokk ci ay surgaam, te nag ci dëgg-dëgg moom du buur kese ci biir buur yi, mooy buur bi, buuru ndam bi. lii mooy nettaleem.